ngir wàccaayu nawet bi ñu jëm commune bu Touba ànd ak Touba ca kanam ngir jàppale ONAS ngir sécurité mbooleem canal yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bu sell bii di Touba ñu def ko ci diirub 3 fan ci mbooleem quartier yi fenn fu ci nekk équipe nekk fa di sécurité mbooleem canal yi fa nekk tey jii ci àjjuma ji 28 juin 2024 muy ONAS muy commune bu Touba muy Touba ci kanam ñoom ñëpp ñu daje fii ci marché bu mag bi di marché Ocass ngir sécurité mbooleem canal yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. ñetteelu fanu opération bii nga xam ne ñi ngi koy def jëm ci wàllu curé canal yi dëkk bi mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne daanaka bi weeru juin yi tàmbaleeg léegi Touba ci kanam mi ngi ci doon liggéey ci ouvrage yi nga xam ne moom la Touba ci kanam defoon. yàlla dogalee nag ñu agsi ci ñetti fan yi di àllarba le 26 juin le 27 ak tey ji le 28 ci àjjuma gi dafa mel ne préfet moo sàkk woon ci Touba ca kanam ak commune bi ñu dimbali ONAS ci liggéey boobu ndax Touba li ñu fi war a curé ci ay caniveau dafa bari te xëy na bu dee ONAS rek mën na cee néew doole ci la ñu tàmbali nag liggéey bu am solo boobu Touba ca kanam fàgguwaat mbooloo mu bari ak ñeneen ñoo xam ne ay volontaire la ñu ñëw di jàpp ci liggéey bi Touba ca kanam génnee jumtuwaay yi nga xam ne am na ko ci ay machine ak i camion ànd ak équipe yi ñu tàmbalee ci tali Daaru Minam bi ba ca corniche ba waaye ñu jëlaat tali Njuga Kebe bi ba ci kër sëñ Moussa moom sëñ Abdou Lahat diggante yooyu yëpp ñu def ci opération curage bu am solo boo xam ne Touba ca kanam moo ko doon taxawee ndax dañ koo séddale woon dañ ñëwoon Touba ca kanam moo jël accès boobu bu ko defee Daaru Xudoos jëm jumaa ja waa commune bi jël ko bu ko defee li ci des waa ONAS jël ko bi ñëwee ci marché bi tamit noonu lañ ko diviser le commencé ci poste contrôle bi jaar ci fi ñuy wax syndicat bu njëkk bi jëm ci tali bu bees axe boobu la Touba ca kanam jël nii fi mu ne nii fa la ñu taxaw ni di ko liggéey actuellement bu ko defee mbedd mu mag mi jaar ci biir marché bi waa commune bi ak waa ONAS ña nga ci noonu ñu ko jàppee nag jàpp nañ ne bu ñu demee ba jant bi so tey ba opération bi jeex fépp foo xam ne ab canal lañ fa woon liñ ci bëgg danañ ko ci am te mooy sécurité ko ba ndox yi mën a jàll ba bu nawet bi ñëwee du ñu am benn jafe-jafe ci wet googu. liggéey bu mel nii nag du mën a ñàkk mu am suivi. dina laaj nag ab taxawaay bu wér ndax dëkk bi ni mu mel ci mbalit ak suuf rawatina biir marché bi dafay laaj bu ñu curé ba pare mu am suivi te suivi boobu ñu ëpp ci ñi ko war a def mooy ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey ñoom ñoo ko war di bàyyi xel di ko toppatoo di fexe ba dara du ci tàbbiwaat diirum nawet bi bu yàlla dogalee ñu àgg ci nawet bi tamit xam ngeen ne ndox yi léeg-léeg buy ñëw dafay indaale ay mbalit dafay indaale suuf waaye yooyu tamit toppaat ko di ko curé waat mën naa doon lu yomb ndax opération bu mag bi bu xasee ba jàll yi ci des mën naa yomb loolu tamit ñoo ngi koy bàyyiloo xel mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ci marché bi wala ñi ngi ci yeneen i bërëb di nekk daal liggéey bu am solo boo xam ne dafay dugg ci wàccaayu nawet bi waaye nag dugg ci wàccaayu màggalu Touba ndax ren ñi ngi ku ne xam ne màggal gi ci digg nawet lay doon te ku wax màggal wax mbooloo mu baree bari bu àndeek ay taataa day yokk jafe-jafe moo tax mbokki taalibe bi yëpp dugal ci seen loxo di fàttali tamit ne ci marché bii nu nekk nii marchand ambulant yi ñi ñuy wax tablier yi ak commerçant yi ñoom ñëpp tey dañ cee jàpp bu baax ndax dañoo tëj seen i place ba noppi nag futtiku yor peel yeeg rado yeeg bale yeeg siwo yi di jàpp ci liggéey bi di ci def liggéey bu am solo gis ngeen leen nii kon ñi ngi jaajëfal bu baax marchand ambulant yi jaar ko ci sëñ Alaaji Fall mi seen kilifa ak waa ACIS
ci sëñ Fallou Xuma mi nga xam ne moom mooy seen kilifa ak Baye Séni Dieng délégué de marché waaye di sant bu baax a baax nag waa commune bi commission assainissement bu commune bi sëñ Xaadim Mbàkke rawatina Baye Alla Ñang Baye Alla ku mat a sant la ndax taxawaay bu rafet boo xam ne mi ngi ko am ci liggéey yi nga xam ne yëpp dëkk baa ngi koy soxla da koy jaare ci commune di gërëm bu baax waa Touba ca kanam ci kilifteefu Serigne Abibou mi nga xam ne moo ñu jox ndigal lii ak sëñ Mamor mi nga xam ne mooy président wu Touba ca kanam ak mboolem nag waa commission hydraulique te buñ ko waxee danañ ci tudd ku mel ne Cheikh Gueye mi nga xam ne coordination liggéey bi ci loxoom la nekk ak Abo Ndiaye mi nga xam ne moom mooy jiite sax sous commission bi waaye yàlla dogal fan yi ngant dab ko loolu moo tax moo ko empêché ba mu tere koo teew. Touba ca kanam nag ginnaaw bi mu sekkatee canal yi ba noppi gis na ni am na ci ay tali yoo xam ne yàqu-yàqu yi bari na waaye nag mu jël ci ay matuwaay laataa ñu fay jóge ñu defar tali yi ba dem bi ak dikk bi lépp jàppandi. liggéey yi nag bu ko Touba ca kanam mënee def génnut seeni 2 téeméer weer wu jot. Touba ca kanam ñaare bu mënee lu mu mën rek dafa fekk ne am na ñoo xam ne weer wu dee ñu yëkkati 2 téeméer dugal ci biir liggéey bi ni ñu koy faral di waxee képp koo xam ne weer wu dee nga yëkkati 2 téeméer dugal ko ci liggéeyu Serigne Touba bii di Touba ca kanam lépp lu Touba ca kanam di def yaa ko def waaye boo ci boolee nag fexe ba koo xam fexe ba am 2 ñett wala ñeent wala juróomi nit ñoo xam ne da nga leen di soññi ba kenn ku nekk ci ñoom weer wu dee bu yëkkati 2 téeméer dugal ko ci liggéey bi dana tax li ñu bëgg ñu gën koo man ndax xam ngeen ne yéene ji bari na di nit ñi sàkku ci Touba ca kanam bari na waaye nag càkk teef loolu man ban bi tollu noonu moo tax kon il faut que ñëpp ñu àndandoo rek takkatoo non seulement di dugal 2 téeméer waaye di soññi ku ñu xam ak képp koo xam ne mën nañoo fexe ba nga dugal ci sa 2 téeméer nga ko ci dundee ñoo ngi jaajëfal yëpp wasalaamaaleykum